على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلى الله في أبد عليه في رزقي كلي بكلام أدعو إلهي الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل هو من وكرمني تكريم هادي وكل من لقد بريها رحمن هب جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه خرا والأمة المصطفى عن كل مفسدة والدرام الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خوج ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما هوت ما خدنا القلب من درر بجاي أفضل لمن لله قد نجا وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النزور وسلما على النبي وعلي مع سياب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سياب يا سمي واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقدي به آجة كل مسلم الله من كل كريم أكرم منعم خاد له تكرم أسلم له كل كان إمامي ولا اسمي لعسان لرحمن واجع بي سكر بلا كفران تفايسا بوما نيراني لا إله إلا الله برم كريان دملا لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله شيخ مصطفى بيك يجام يا دبرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله
Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah borom kere yaa nu moom ba yaaram boole noo Xaadim Rasul Cheikh Moustapha Mbay Kéré borom baaxoo yaaram mbégum jaam ñi waaw la ilaha illallah faal fa la ilaha illallah borom Kéré yaa nu moom ba yaaram boole noo Xaadim Rasul borom Kéré yaa di doomi jant ak weero yaaram lu lay saaw waaye am mbégte ak kontante lool ci jataay bi nga xam ne moom lañu woote tey te section Touba Kéré Mbay di benn section ci fédération Safinatul Aman waa kër Serigne Moustapha Mbay Kéré woote ko ci njiitu Serigne Alla Dia waaye ñuy nuyu bu baax ak ziyaare kilifa ak jataay bi muy Cheikh Mamadou Bassirou mi nga xam ne moo tooge jataayub Cheikh Moustapha Mbay Kéré ak Serigne Thierno ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko waaye ziyaare bu baax rakkam Serigne Cheikh Mbay ak Serigne Ibrahima Mbay waaye ziyaare bu baax it Serigne Cheikh Xuna Mbay ibnu Serigne Cheikh Mbay ibnu Serigne Makhtar waaye ziyaare bu baax it Serigne Thiel mi nga xam ne moo tooge jataayub Serigne Ndiaga Mbay Kéré ak mboolem njabootu Serigne Ndiaga Mbay Kéré gépp ñaan suñu borom Serigne Ndiaga Mbay yàlla yol ay yërmande ci kawam li fekk doomu aadama dox ci kaw suuf waaye ziyaare baaxi Serigne Cheikh Mbay ibnu Serigne Ndiaga Awa ibnu Serigne Cheikh Mbay ibnu Serigne Makhtar bokk ci ñoom ñaar ñu tudd ñëpp ñu bokk ci ñi nga xam ne da leen a darajaale section bii waaye ziyaare baaxi soxna Faati Xari Lo Villaya di bokkoon ci ñi doon ànd ak Serigne Mouhamad Mbacké di ko liggéeyal ba laqay ngërëm yu bëri teew ci jotaay bi moom it ñu ngi koy siyaare bu baax mook délégation bi mu àndal yëpp di moom it di bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci président d'honneur yi nga xam ne ñoom lañu dajale section bi waaye siyaare bu baax Serigne Ibrahima Kane moom it bokk ci président d'honneur yi ak Serigne Ahmadou Ndiaye ngeen xam naa tey jii daa xaw a jàpp ndax bis bi mu dajale mooy waxtaanu Serigne Darou Assane bi mu nekk waaye amoon na yéen a teew kon ñu ngi siyaare mboolem kilifa yooyu yëpp waaye siyaare bu baax it daayira Miftahul Xuyóor ci jiitul Serigne Babacar Mbaye ak mbokki Looyeen yëpp teew nañ ci jotaay bi ak mbooleem ñi ci jotaay bi yëpp xam naa foofu la yem ci présentation bi jox Serigne Cheikh Sène mi nga xam ne mooy defal Serigne Mbaye Diouf mu xaddama bi mu indi waxtaan wi bu paree ñu wéyal programme bi Serigne Cheikh bismillah nu ñaanalee ak Cheikh Mamadou Taxa yàlla na suñu borom doole guddal faram loolu tamit ko wér ba yéene yëg naal yi yàlla na suñu borom taxaw ko mu àggale ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ñaanal ko njabootu Serigne Makhtar gi yëpp gël nuyoo bi teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy kilifa ak ju jotaay biñ teew ak mboolem njabootu Serigne Makhtar gi fi teew yëpp comme ni ko mbokk mi ubbee woon léegi rek mel ne tey jii ci ajjuma ji ñoo ngi ci bis bi nga xam ne moom la ñu tànnoon di ci fàttaliku ak di ci ñaanal suñu mbokki way dawli yi mel ne ni ba ñu xëyee ba tey ñoo ngi woon fii ci kër Serigne Ndiaga Mbay Kéré gii xëyee fi njàngum alxuraan ak njàngum xasida noonu it lañ ko konne bi ñu julee tàkkusaan ba noppi ñu ngi di wéyal njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak mboolem askar yi waaye it ñu bëgg ko mottalee rek aw waxtaan woo xam ne ab fàttalante lay doon waaye ab soññante lay doon ci ñun ñi fi teew ñëpp war koo bàyyi xel bu baax a baax mu mel ne thème bi Serigne Babacar Diouf incha allah moo ñu koy defal moom doonatul kuñ leen ni présenté thème bi it di fas yéenee jëm rek ci li nga xam ne moo ñu fa dajale mooy suñu mbokk yi ñuy fàttaliku ñun ñëpp ñu war a jàngat ñoom xam ne
seenu yaa fas yu yóbbu leen sunu njàmbaar bàyyi ñu fi waaye isaa dia ajalloha la yastaxiroon saatan wala yastaqdimun loolu rek mooy li nga xam ne mën naa tënk jotaay bi nga xam ne moom la ñu bëgg amal xëy na ngir njëkkante te waxtu wi rek dañuy jaar jox sëñ Babacar mu daal def mu baasara ci waxtaan wi boo ko defee ñuy sàkk ci mbokk yëpp ñu maase déglu ko teelu ko xëy na buñ demee ba jotaay bi di jeex lim yi ñu fiy jàng bu jotee daje incha allah danañ ko jotli ci kaamil yi ak xasida yi xam ne jotaay bii ñu teew tey daa bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy waajale bésub sëñ Maxtaar Mbay Kéré bi nga xam ne moom la ñu jëm ci kanam xam ne lim yi ñu fi tàmbali tey moom la ñuy àndal ba keroog ñuy dem ca bésu màggal ga daat ko fay eggale muy bis bi ñuy fàttaliku sëñ Maxtaar Mbay Kéré ak mboolem njabootam gu jiitu yëpp kon sëñ Babacar bismillah. di ci jiital kilifa jotaay bi di Cheikh Amadou Bachir ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér waaye du nuyu bokkam yu tedd yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi di ay rakkam di ay doomam ñoom ñëpp ñu leen di jox seen wàccuwaay bi leen sëriñ bi jox di nuyu waa jotaay bi nga xam ne ñooy section Touba yàlla dogal sëriñ Aliou Dia jiite ko liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ xalaat muy lu jafe ci jamono te mooy bokk yu dajale seen doole ak seeni ñaan jëme ko ci ñu fi nekkul nekk barsàq muy kóllëre gu jafe ku xam doxeenu jamono ji ñu toll xam ne loolu jafe na jokk kóllëre ba koy jokk ci ñoo xam ne dañoo ne ci biir suuf yàlla na yàlla sotti ay yërmandeem ci seen kaw te ñu koy taxaw it yàlla yàggal leen ku njàgg koo taxawu ndax luñ soxla la leen ci ñaanal bu baax a baax ñi ngi koy defal ñu xam lañ ñu miinoon lañ ay jàmbaar lañ woon di ay liggéeykat yàlla mi nga xam ne waxam ja du deñ te saa bu jotee mu def ko ca nam ko soobe moo leen fi jël bàyyee nuñu fi kon loolu dañuy sant yàlla ci wane ne bis bii bisub sant yàlla la yàlla mi ñu fi bàyyi ba ñu mën leen a ñaanal te ala kulli xaal dañ leen di dabe bokk yi tam tànn ko ci weer wu am solo muy rajab weer woo xam ne weeru yërmande la weer woo xam ne weeru barke la weeru bari ngëneel woo xam ne bu mu ci doon dugg dana yaatu lool muy rajab nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne rajab yàlla nee na moo ko moom kon dañoo tànn weer wi yàlla tànn ne maa ko moom ñu ñaanal ci ñi nga xam ne moom moo leen jël muy rajab saharullahi wasim sahaban sahari ramadan saharu ummati kon weer la woo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom da ko waxoon ne ci bu ci jël ngànnaay bu ci fitnaam bu ci xeexam kon day mel ni weer la wu ñu rafet njortu ne weeru jàmm la woo xam ne luñ ci ñaan suñu borom mën na koo nangu weer la woo xam ne it weeru al isra wal mihraj la mooy weer wi nga xam ne ci la yàlla tànnoon woo soppeem ba xaritam ba ba mu jege ko lool fa kaana gaaba gawsayni aw adna kon weer la wu bari ngëneel woo xam ne suñ jàmbar ci Seexul Xadim bind na ci ay bayit yu baree bari ci weer wi boo demee ci njalbeenu ma fatihul bisri ma ngi tey ñaan suñ borom allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim wa bi xurmati rajabin wa shahban wa saxi ramadan la si unsila fihi alquran kon Seexul Xadim weer wu mbàyyi woon xel la mooy ñetti weer yi rajab shahban ramadan waxtu lu yaatu yaatu ci ngëneel yi buñ ci tànnee nag kon xalaat di fàttaliku bokk yooyu rafet nañ njortu ne ñaan la ko suñ borom di nangu yàlla nañ ko yàlla nangul sottali yiw yi ñoom ñëpp muy bis bu am solo nag muy bisub ñaan ku ne xam na ne ñaan lu am solo la ci ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo ko waxoon ne ko buñ la laajee ñoom jaam ñi wax leen ne ku leen jege laa tey wuyu seen ñaan buñ ma ñaanee
kon yàlla ku jege jaam bi la te di ko diglu ci ay ñaanam kon ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yàlla déglu na ko dégg na ko rafet nañ jot na insha allah dana ko nangu. ñaan nag ni ko yonent bi misaale woon day mel ni nit ku taxaw am bopp niñ xamee ne yuur lu am solo ci bopp la nga xam ne mënu cee ñàkk nga xam ne léeg-léeg nit bu amee soog dañuy wax ne ba yuur ke dañut ndax danse bu mu danse yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ñaan ci jaamu yàlla daa mel ni ak yuuru ci jëmm kon ñaan for na lool ndax yuur ku ne xam ne moom lu for la ci bopp boo xam ne ci bopp doomu aadama kon ñaan jaam bi war na xam ne lu rusi la lu am solo la lu rëy rëy la bokk yi liñ dajale nag ñun ñii fi daje muy ñaanal ñu fi nekkul muy bisub fàttaliku boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi ni leen dee leen fàttaliku li nga xam ne mooy yàq bànneex yi mooy màbb bànneex yi ak siru di ma la saat dee leen bari lu ngeen di fàttaliku li nga xam ne ku mu fekkoon ngay ree mu jur la jooy dee leen fàttaliku li nga xam ne ku mu fekkoon ci mbégte jur law naqar dee leen fàttaliku li nga xam ne ku mu fekkoon ci bànneex jural la ay jafe-jafe yoo xam ne bii lu tar lay doon war yaa koy dund kon bis la boo xam ne bisu fàttaliku la ñu delloowaat ci addis boobu fas yéene saxal di fàttaliku ñi ñu jiitu bokk yi fàttaliku nag lu am solo la ab jaam mënul lu may nekk ki bokkam yàlla def ñu ne fi ba jóge fi mu taxaw ci di leen ñaanal ci ay dog ba loolu mu xeeb ko mu mujj woote ab jataay dajale ay nit ñu tànn def ay lim ci ay kaamil ab lim ci ay xasiida ak tur yàlla yi di leen ko jagleel loolu am solo la ñu ngi ndokkeel commission bi koy taxawu muy Serigne Cheikh mii di diggante ak Serigne Khadim mu mel ni mbokk yi fàttaliku lu am solo la Serigne Mbay Jaxate ñu ñu miin wax na ci ay bayit yu baree bari waaye ñaari bayit laa jël am lu ma ci jàngat muy lu ñu mat di bàyyi xel daa wax ca bayit ya ne fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew bu dul ko nag fàtte dee kenn dutu réew ak a bew kon dèjà dégg nga ne kon réewte gi am ak mbewte gi ak jikko yu yàqu yi dañoo fàtte rek dégg suñ kanam waaye bu fekkente ne dañ koy fàttaliku jikko yu salfaañoo yi ñu xam jikko yu ñaaw yi ñu gis bokk yi damay wax ne des na ko tekki suuf mu teg ci ne bu dul ko nag fàtte dee kenn dutu am lu ko saf kenn dutu am lu ko soofit dee waral ku ne sew nga xam ne kon dee nit ki koy fàttaliku adduna duutu ko saf adduna duutu ko saf li koy saf rek mooy boroomam ak ndigali boroomam yi bànneexu àdduna bi yaatu lool waaye ku ne xam na ne ku teg loolu ci kanamam di ko bàyyi xel yu baree bari àdduna du la ko jaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi benn bis ba yàgg mu mel ni ko xaw a triste wax saxaaba yi ne leen àdduna si gisatuma fi lu ma jaral am bànneex àdduna si gisatuma fi lu may jural bànneex saxaaba yi ne tekk mu ne leen bi ma xamee ne Israfil mi nga xam ne mooy tukkal àdduna lii bufti bu mu seex ko mi ngi ko seex taxaw di xaar ndigalul suñ borom àdduna mënutuma fi am bànneex ndax lee xam naa ne léegi mu jeex ndax ñu bokk ñu xam ne Israfil moom mi
jël si ak ruuxam misaal na ne nim mel ci ak raglu képp doy na sëkk ci suñ borom di mbugal jaam bi walis bu joteg leneen ci ak raglu ak yéeme ak ñàng te ku yàlla bind sagru war a génn dana jàkkaarloo ak yow rocc ci sagru muy nag jaam ñi war nañuy fàttaliku loolu te di ko xalaat bokk na ci yi ñu war di xalaat nga xam ne buñ koy bàyyi di ko texal di ko teewlu danañu jural ak jub danañ jural jaamu yàlla danañ jural ak màndute mooy ñaari malaaka yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee ak saxaaba yi misaal ko saxaaba yi niñ mel ak seen ñàngaay bi mu noppee dafa gis ne saxaaba yi seeni cër dafa bàyyeeku bu nga misaalee saxaaba yi seeni ñàngaay seeni cër niñ mel seenu garaaw bi mu waxee ba àggal gis na ne saxaaba yi dañoo mujj ba mel ne ko bàyyee ñu bàyyee ko ndax ñëpp seeni fit nekkatu fi mu ne leen malaaka yooyu de ñooy ñi nga xam ne ñooy fekk ab jaam ci biir bàmmeelam laaj ko te jàmm ba faw mu tontu daal di ne malaaka yooyu nag seeni melokaan ba mu koy melal dafa ne seeni bët dafa mel ni ak melax wane bu ñuy wax ak nit ki day mel ni mel xati goo xam ne bii bu nawetee yooyu ñu daan gis soo yent bi wax saxaaba yi ne leen noonu la ay seeni bët mel daal di ne leen seeni kaddu day mel ni ak dënu bu ñuy wax ak yow day mel ni ak dënu ci nawet ni muy yëngoo mu ne kaddu yi noonu la amee doole daal di ne seeni béjjën seeni bëñ day mel ni béjjëni nag seeni bëñ dafay gudd te dijj ba toll ni béjjëni nag daal di ne seeni jëmm day mel ni sawara seeni karaw day gudd ba dañ koy dëgg bu ñuy dox day direeku ba dañ ko dëgg bu ñuy dox daal di ne seen diggante ñaari mbagg day sore day yaatu lool teg ca nag ne dara yërmande ñëw ci ñoom daal di ne yàlla moo bind ñaari malaaka yooyu tuddal ne munkar ak nakiir nga xam ne sëñ Tuubaa saxal na ne képp ku faatu bañ denc la daan la gane si noonu ko yonte bi misaala it saxal na ne moom sëriñ bi noonu lañ mel moom sëriñ Tuubaa moom yonte bi misaal saxaaba yi mu tekki ne ñooñu dey seeni bind nuruwuñ lenn ci mbindeef yàlla yi du nit du jinne du bàyyi ma du dara yàlla moo leen bind ci ñàngaay googu yi ngir muy ak fàttali ak soññe ci jullit yi waaye di ak xuppee ak xotti sutura ci naafiq yi nga xam ne kon yàlla moo leen bind melal leen noonu yi ngir muy taral ak a mettital ñi naafiq waaye muy ak soññe ak fàttali ci ab jullit boo xam ne bii bu gëm yàlla la ñooñu nag ñuñ mat a bàyyi xel lan ñoo xam ne bii ala kulli xaalin kenn ku ci ñun war nga ne waajal say tontu yoo xam ne yu leer la ngir boo dajee ak ñoom tontu yi nga mën leen a tontu yu leer mbokk yi nan lañu war a waajale dee ab laaj la waaye dina jim indi tontu nan lañ ko war a waajale xëy na yii ñu gis ñu miin ko dana safaano ak loolu liñ xam mbokk yi dama jàpp ne waroon nan di jàngal nit ñi ku fi bàyyi ko étape bu mujj bi mu toll ñi koy taxaw ñu ko jàngal nit ñi liñ miin te xam ko mooy day mel ni soo gisee ku fi waaj a bàyyi ko toll ci sukuraat da ngay gis ne ña ko gën a jege dañ koy ragal dañ koy daw nga xam ne léeg-léeg ab ca mbedd ma lañ ab ku leen ko taxawul ca mbedd ma la ñuy génn ab ku leen ko taxawul ah man de kii ni mel moom ñemewuma ko nii muy def de xam ma ko ndeysaan nga xam ne moom ak mujjam ay bokkam duñ ko taxaw te mu war a nag bokk ci kër yi liñ jàngal nit ñi mooy nit ki fi bàyyeekoo étape boobu yi muy toll nit ñi xam ne kii ku fi bàyyeekoo la waaye ñu xam niñ koy taxawoo lu am solo la dara gënu jàng lu ko ëpp solo waaye léegi nit dem ba bàyyi koo fi dañuy fekk ay cëram laggi mbaa ñu fekk étape bu doy war a moom mu demee ko àdduna mu génne ko àdduna wala ñu fekk sax dara du ko wër te loolu day mel ni ñaare ñàkk xam ne ñu toppatoo rek ku fi bàyyi ko rek moo ko waral te ku yàlla bind nag war nga koo xam ndax di nga ci jaar mbaa ñu la jegee jaar ci ñoo xam ne bii da nga leen taxaw étape boobu yi bëgg nañ bu fi di tollee
ñu koy taxaw ñu doon ñu set ñu laab bëgg na nit ñooy xam ne bañ tey waxtaane àdduna bëgg na nit ñoom ñi fi teew ñuy tudd yàlla bëgg nañu it ñoom ñi fi teew buñ ko mënee ñu lal gët ndax malaayka yi dañ ko soxla bëgg nañ buñ fi teewee ku setut bu mu fa teew ku setut ku laabut mbaa mu am ngant bu mu fa teew bëgg nañu lépp lu am nataal wala ay fata wala ay image ñu muur ko mbaa ñu génne ko ndax malaayka yooyu yëpp da leen di déranger bari ne ko ak ruuxam war a génn mu yàgg lool ñu koy tiim rek fekk am na lool bu fa ci nekkutoon ca néeg ba ak ruuxam du yàggee noonu loolu ma ta xam la waaye léegi gis ko xam ne ak sukuraatam ni muy yàggee am na lool malaayka yi mi ngi xam ne ñooy gunge si ki jël si ruu gi soxlawuñu loolu ci néeg ba léegi taxaw rek ba ataa loola deñ wala mu dem wala mu yàgg lool ñu soog koo dindi kon yenn sukuraat yi yàgg it ñaare yu mel noonu dina ko faral di waral te nit ñi duñ ko xam toog ak nit muy génne àdduna defaloo ko benn jeexital lu may toog di waxtaan mbaa nga naan daa ragal mbaa nga yëgati ay lekk naan dañ ko jox dañ ko forcé war nga xam ne état bi ku fi toll am na yum soxla yoo xam ne bii du yooyu mbokki loolu luñ war a waxtaan la jàngataat ko nit ñi baax a baax mbokk yi foofu nit ki bu fi tollee yàlla dogal ak ruuxam génn téere yi am lu ñu jàngale lu yaatu ci lu bokkul li nit ñi def mooy nit ki bàyyi ko na fi ñee sa yuxu nañ aw fee ñee safar nañ aw fee ku ne ngi tudd fu mu jëm kay li war na doon day moo ñu fexe ba tallalal ko ay jërëm ba mu talli ñu fexe ba sakk ay organam ngir dara bañ caa tabbi wala dara bañ caa génn ñu fexe ba maanaam nal biiram ci ñeewent ba bëgg dara nekkee mu génn yu mel noonu xeet yooyu war nañ ko xam waaye nga gis léeg-léeg bu ñu fi bàyyi ko daanaka nam mel rek lañ koy meeb rek daal di yóbbu duñ taxaw xar dala nam meeb rek lañ meeb rek daal di yóbbu jaam bi nag kon mu war a xam ne étape boobu nit ki toll ci foofu lu doy waar la ndax xoolal ki toll ci jamono boobu ruuxam war a génn muy sukuraat lalam bi mu tëddoon bi mu faatoo da ngay gis ne li ñuy njëkk soxlawoo mooy wàcc leen ko lal bi bala mu ko yàq am na ñoo xam ne loolu mooy sa yitte moom bu ñëwee ne wàcc lal bala mu ko yàq ñu jàpp wàcc ci lal boo xam ne yaa ko jëndoon téeméeri junni ñu béyam la wàcc la teg la ci as matelas soo xam ne bi ngay dund ni nga wucce toog ñu tëral la ci matelas su xeebu la ñuy wàcc ne na wàcc lal bi te atta lal bi yaa ko méebali woon defar ko ba mel na mel waaye da ngay gis ñu ne wàcc lal bi bala ma ko yàq ñu wàcce lal bi ko al matelas a gën a woyof ñu tëral ci matelas sosé mbokk yi buñ ne leen ko yóbbu dañuy xool morso ba gën a woyof ci ca sérieux ñu ne nañ ko muur mu topp ko ndax loo fa yóbbu lu baax dañ koy jël ñu xool ba gën a xeebu ataya ko ku doon forlu ngi ci sa àdduna waaye morso ba gën a xeebu gi say morso wala say morso say wàkkar la ñuy jël muuree la ko te doo ko bàyyi xel ñu ne nañ ko yóbbu ñu génn ci mbedd mi rek oto boo xam ne day urbain ñu woo ko mu ñëw arrêté ba ci biir kër gi te atta bi ngay dund oto bi ñu la indil boo doon dund doo nangoo toog ci ginnaaw ba ngi ginnaaw doo ci nangoo toog moo sax nga teg garam waaye bañ ginnaaw ku la ci teg nga lànk bang boobee ca ginnaaw ca lañ wut as morsa tëral la ca teg la ca ginnaaw ay nit toog ca bang ye tiim la seeni dàll ñi ngi yor seen appareil booy génn àdduna yi ñu kër gi ñu commencé na ci seen bopp te yow ñu ngi la tiim nga di am néew boo xam ne seet dëggoo ñu war laa yóbbu mbokk yi nga war yow nga di bàyyi xel loolu ba xam ne nit ñi am na ñoo bare ñoo xam ne tëluñu état boobu ki fi toll mbokk yi buñ lay yóbbu ki lay yóbbu xamul moom am ne lu sëf moom day dawal rek. wax dëgg yàlla am na solo lool te day am solo nag li alxuraan di wax naan yàlla si na yaa istajibu lillaahi wa li rasuuli isax daakum limaa yuhyikum isax daakum limaa yuhyikum googu mu doon wax bokk na ci lii sëñ Babacar doon def muy dundal nit ñi seen roo fàttali leen suñu borom fàttali leen li mënta ñàkk ci ñoom
fàttali leen li nga xam ne ku ko fàtte it bis dina ñëw nga fàttali ko loolu nag di ko waajal di ko bàyyi xel loolu lu mat a bàyyi xel la kon ñun ñëpp nañ ko maase waajal baax góorgóorlu ci jaamu yàlla bis bi loolu rek mooy njariñ li mooy sabab bi wax dëgg yàlla la waxtaan wi lépp leer na am na solo bu ko defee rek di fàttaliwaale mboolem daayira yi fi teew yëpp nu gën a waajal bu baax a baax ci wàllum kaamil yi ak xasida yi ak mboolem xeeti askar yi ci bis bi nga xam ne mi ngi ci suñu kanam muy bis bi ñuy ñaanal ak di ci fàttaliku Serigne Makhtar Mbaye Kéré ak mboolem njabootam ñoo ngi soññu daayira yëpp am na ay kayit yoo xam ne it séddale nañ ko ci daayira yi ngir bëgg képp kun ko jox lim boo ci am nga fexe ba bind ko ci kayit wi. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.